ab xibaaru tiis lool ñeel ak lu lamb lañu jot léegi-léegi nii di ñu xamal ni duubal lees mi kenn dootul présenté moo fi bawoo ni ki tey ci dibeer gi juróomi fan ci weeru septumbar moom nag ma nga génne àddina ca këram foofule ca kër Massar mu di baay ci Bala Gaye 2 ak Sathiès moom duubal lees ab feebar daal moo ko tëraloon lu tolloog ay weer ba mu mujjee rek ñàkk bakkanam koy jaal képp kuy mbokkam ngay xaritam rawatina rek ngay doomi Sénégal.